salaamaaleykum ñu ngi am mbégte di leen di dajawaat ak yéen ci plateforme L'Ouma du Savoir ñu ngi ubbi tey benn waxtaan boo xam ne mu ngi jëm ci wàllu ñu ooyee service bancaire wala service financier yi bàkk nag bu ñu bàkk module bi maanaam téere bi mooy connaissez vos options xam leen li ngeen bëgg wala xam leen li ngeen di tànn téere bi nag wala waxtaan bi nag liñ ci bunt yi ñu war a ubbi nag ci téere bi liñ ci bëgg mooy waxtaan ak yéen ba kenn ku ne képp ku ne ci yéen wala kenn ku ne ci yéen xam naka lay gën a jëfandikoo nu gën a baaxee service yi mun a am ci banque yi wala ci mutuelle yi wala yu mel noonu ndax ñu ngeen mën ci gis seen bopp yëg si la kon jàmm ci waxtaan bi ñu bari duñ jëfandikoo service su banque yi wala yu mutuelle yi lu tax ñenn ñi dañoo xamul naka lañ ci mën a duggee wala naka lañ ci mën a jotee ñenn ñi nag dañ koo ragal lu tax mooy dañ jàpp ne banque yi wala mutuelle yi wala yu mel noonu seen mbir dafa compliqué dafa diis ci formation bi nag dinañ gis nañ jàng xeetu njëriñ yi ngeen ci mën a am wala xeetu jëflante yi ngeen ci mën a am dinañ jàng it naka ngeen di def ba service yi ngeen di mën a jot ci banque yi wala mutuelle wala yu mel noonu gën a bëri njëriñ ci yéen ci loolu dinañ ubbi ñeenti bunt bu njëkk bi dinañ ci waxtaanee yi ngeen mën a soxla ci seen kër ci wàllu service financier wala besoin financier wala soxla yu dem ci wàllu koppar dinañ gis ci ñaareelu bunt yi fi ngeen mën a amee ay service financier mu dem ci wàllu bor ci wàllu ndenc ci wàllu leneen dem ci wàllu koppar ci ñetteelu bunt dinañ gis naka la seen soxla naka la ko produit yi wala service yi leen banque yi ak mutuelle yi def naka la mun a méngoo ak seeni soxla ci ñeenteelu bunt bi dañ ci waxtaanee lu am solo mooy su ngeen demee ba xam ne ba gëm ne liggéey ak banque yi ak mutuelle lu mel noonu njëriñ la su ngeen demee yan compte ngeen war a ubbi foofu ba ñu jëriñ leen juróomeelu bunt bi nag mooy nekk bunt bi ñuy tëjee waxtaan bi kon jërë ngeen jëf ñu leen di ñaan na ngeen topp ñu ci waxtaan yi bunt bu nekk ngeen topp ñu ci ba fa ñuy jeexalee incha allah jërë ngeen jëf